الرحيم اللهم يا من أجابني ورديت عني ونفعتني وباركت لي إجابة وردا ونفعا وبركة لم يسبق إلى مثلها ولا يسبق إلى مثلها وسلبت إلي في يوم خطي هذا الخط القرآن ولسانا عربي ومنافع الدنيا والآخرة فيهما فصل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه يا من جهل هذه القصيدة أحب إليك من كل موزون قبلها ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نيجي يكتي suñu kàddu yoo xam ne lépp ndigal la te mooy fi tax a toog ndigal nag mi ngi bàyyi ko ci ki fi nekkal Serigne Touba di Cheikh Mouhamadou Mountakha xafidahu llahu taala wa ayyadahu wa nasarahu àdduna sépp marché di ko ñaanal suñ borom dolli kattanam dolli ak wéram ba lim bëgg a liggéeyal Serigne Touba lépp mu sotti yu loo xam ba yenn naal toppaat ci lépp luñ ci def nag sañuñ cee def dara te laajuñ ko ci ndigal ba mu jox ci ndigal ñu door ko def ndax ab liggéey ma yëfa ma kon ñu ngi koy sant di ko ñaanal bu baax ñoo ko àdduna sépp di ñaanale ndax ku ne xam ne kat kilifa gu mel ne moom Serigne Touba rek ko mën a am ku ko xam ci tawhiidam ku ko xam ci lim taqoo ci jàngi alxuraan ku ko xam ci lim taqoo ci jàngi xasida ku ko xam ci lim taqoo mbooloo mi ci mën ko dékku ñeenti waxtu ba juróomi waxtu doo ko toog boo waxee mënu mooy liggéey bi loolu ñun ñii di gone sax mënuñ ko te li ci yéemee leetar yi lu mu bari bari ñii sàkku ndimbal bu wàccee li muy njëkk def mooy jàngalu leetar yépp bu ci ne mu yëkkati lam ca def yónnee ko borom di jël lépp jaay ko jëndee ko hôpital bi bayiwu ci kenn ku ci ne itam na samaam àndewoon ak Serigne Touba noonu rek nga àndeek moom te moo jox ko sa jëmm jox ko sa alal yéene ko lépp bàyyee ko lépp di gërëm itam mboolem ñi nga xam ne Serigne Touba moo leen defar ñuy seexe Serigne Touba yi bàyyiwu ci kenn ku ci ne sa positif dafa gën a yokk ndax ku xam ni yoon yi doxe xam kër yi ni ñuy doxe xam fi ñu toll fi ne da nga xam ne mbiru Serigne Touba waxtu rek kanam lay gën a jëm tey li seen positif gën a yokk tey li seen bëgg Serigne Touba gën a yokk tey li seen yitte gën a yokk waxtu ne damay wax ne yoonu de loolu la ci naqari sax bàyyi ko ci yomb dafa def na nag Serigne Touba dafa woote bi waatu ñëpp wuy si moo tax mi ngi gërëm taalib yëpp bàyyiwut kenn ku ci ne kër ga nga aju mi ngi lay sant di la gërëm ndax taalib bi yëpp itam xam na ne seen yitte jëpp génnul bëggug Serigne Touba bëggug Serigne Touba nag moom moo fi nekkal Serigne Touba kon ak taalibe la Serigne Saliou daa wax ak taalibe xel mu rafet wommatu ko samihna wa ataana loolu nag yàlla def na ci tawfiix ndax la ma yóbbandoon Serigne Moussa démb bi ma yeewee nit ñi ne ma naa leen wax ne leen bi mu wootee de xam na ne xol yëpp wu si nañ nee na xol yi nag ñoo yor ma jëmm yi nee na yàlla suñu borom nag du xool jëmm yi xol yi lay xool te xam ne xol yëpp womat na jëm ci moom kon nag loolu doy na sëkk ak cant kon nañ rafet njort bu baax bis bii nag nga xam ne moo ñu fi tax a daje programme moom jarul del si waat wax nañ lépp xanaa xamle rek ne bis la boo xam ne mooy suñu bis amul lu moom mooy li gën a rëy ci suñu àdduna kenn ku ko man ku ne boo sonee sa alal jipp nga jaay ko def ko ci màggal gi te boo ko defee doo ko rëccu ndax loolu kenn kon yaa koy dund li may wax rek ne
li alxuraan di wax ne ash-shaytaanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahshaa waaye boo doon xool taalibe Sëriñ Tuubaa yi noonu ko Cheikh Mouhamadou Mountakha doon wax ne Cheikh daal da ko waxal na ko wërsëgu murid Sëriñ Tuubaa leen ko fàggul waaye loolu leer na ñëpp ndax boo dee xool li ñu joxe ak li ñu daj ba ci bis bu mujj bii fenn fa yoon di togg na fa lu waaye am andi ko te yàquloo dara ci waajuru màggal kon nag loolu Sëriñ Tuubaa allahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri zanafin bila darari looloo ko may loolu lu ko waay jox rek xeeb na ko te alal dafa taq ci xooli nit ñi loolu alxuraan di wax naan wala yasalkum amwalukum in yasalkumuha fa yufikum tabxalu wa yuxrij adxaanakum waaye taalibe Sëriñ Tuubaa génn leen ci loolu dañuy joxe ay milliards wala ay millions ba nopp xeeb ko kon bis bii nag nañ xam ne bis la boo xam ne ci li fi Sëriñ Tuubaa bàyyi ko woon dim liggéeyale rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ngir xettali aw xeetam ak tàbbal ñëpp àjjana loolu képp ko tax a jóg mu daj fa loo xam ne rek at mu jot wax naa ko moo tax jërul dellusiwaat lam fa daj ñëpp xam nañ ko fanweeri at ak ñett yëpp ci loxol tubaab bi di nekk te dara jëmmam taxu koo du jóg ndax ba muy dem àggoon na ci daraja xutbaan te loolu mooy li gën a màgg ci lislaam waaye loolu lépp nag mu def ko ngir suñ jëmb yi ba mu agsee li mu njëkk a wax mooy afawtu anil a'daa'i turran li wacci moom nafaahum li wacci sarmadan latu atfaw lii aw si lazi uridu woon faxi bi yel waraa yaa moo xam ne am mit faxi loolu waral sëri ci ba mu fa jële solution bu daan wax ne ba mu agsee dafa wax ne lépp li ngeen fi gisee kat xamal leen ne loxo bu tuut bii moo ko liggéey loolu nag àdduna sépp xam nañ ko moo tax màggal gi bu agsee kiris du am xat-xat du am kenn ku ci ne yëf yi day yomb ci yow ba dalay jaaxal day nga xam ne lii kenn faggul la ko Sëriñ Tuubaa kon bis bii mooy bis bi nga xam ne saa su ma saan agsi yàlla suñ ba doo ko ci teg ay natt yu metti yoo xam ne doomu aadama mënu koo dékku waaye la ma waxoon rek bu ko roogi attanee ndax binduma ko jom ji ak fit yu attan ko ba suñ borom di ko nattu loolu dafa gudd ndax xam ngeen dafa yàgg ba nattu bi jeex nag ca njaareem ndax doo ko daa fuglu ndax rasulullahi buy accès dana ko bëgg wax ne ko nattu baa ngi bëgg a ñëw ba ca at mujj ba nag fi mu toog di ko fuglu ngir xam ne nattu baa ngi ñëw ndax ni ko ñëpp di yége ni la ko yége rasulullahi bigal ko ci xamal ko ne ko nag nattu yi jeex na ak pay ci des ba addunay tukki li lay dese sa dund lépp ba addunay tukki saa su bisu màggal gi ak seen mboole may gu la suñ bor mayoon dana ko fulaat ba mu toll noonu mu dolliwaat ko te loolu tam adduna sépp teg nañ si bët ndax ko gis màggal gi ni muy yokkoo ak mbirum Sëriñ Tuubaa ni muy yokkoo da nga xam ne lépp noonu la demee looloo waral màggal gi di bis boo xam ne sëriñ bi yëmu ci digle ko moo ko daal defal boppam ñëpp xam nañ ko ci diggante ba mu yónnee Sëriñ Mat Jaw Paxa ci Sëriñ Balla Faali Jeng nekkoon na ko wax fere yi ginnaaw bi ci biir njaay loolu bu ma juumut suñu évi bi dafa wax ne soriwut 1918 kon sëñ bi def na ko ay at yu bëree bëri yoo xam ne fu taalibe bu nekk di ko def moo ko daal buñ masaan togg ñam yi ba indi ko bokk na ñi ci gënoon ràññu ko maam Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Issa Dieng sëñ Aliou Touré yaakaar naa mu juumut bokkoon na ci gën a ràññu ko dañ ko daa togg ay ñam ba pénc ma fees bu sëriñ bi selmile dispar jumaa ji seen ko ne nañ ko séddale kon màggal gi sëriñ bi ko war a defal boppam kon bis la boo xam ne lim ci daale ñëpp xam nañ ko ak Cheikh Mouhamadou Moustapha mi ko fi njëkk a wutu bi mu agsee itam na ko sëriñ bi bàyyi woon ni la ko bàyyee waaye sëñ Abdou Khadir daana nett di wax ne Cheikh Mouhamadou Moustapha moo ko wax ne ko sa bàyyi de nee na ma àjjana amuti bis waaye buñ demee ba ëllëg ba ak àjjana bis ba màggal ak Tuubaa daan jot ci àdduna suñ borom mi nga xam moo bindoon àdduna bu waxtu woo jotee kenn ku ne da nga yëg xéewal gu doolu ko ceew goo xam ne màggal gi la ko jox bi nga xam ne ak Cheikh Mouhamadou Fadil ñëw na nag ci la woote màggal gi Tuubaa wax ne
kàddu yi jàpp naa ne adduna sépp dégg nañ ko. dafa wax ne na waa penku ma amee seen bis laa bëgg waa soow bi mu nekk seen bis ndax li ma yéene sama bopp laa yéene ñëpp ngir bëgg ñëpp jariñ ci. kon màggal gi nañ xam ne mooy suñu defaru adduna mooy suñu defaru alaxira. ginnaaw bi itam Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bi mu ñëwee dégg ngeen kàddu yam ci waxoon lii ngeen tuddee Iidul Istiqlaal muy dafa wax ne màggal gi mooy suñu fête indépendance te loolu wax la joxoon ne lu ko gën a wér amut te saa su màggal gi ak sa nga di ko gën a xam ndax lépp lu ñu am ci lañ ko am waaye fête indépendance bu agsee boo seetaanu télévision wala nga di rajo bu dee sama maas yi mën a fàtte mën naa dem ba ci bis fatu du ma ko yëg màggal Tuubaa nag bu agsee waxuma ñi dëkk Tuubaa waxuma ñi di taalibe Sëriñ Tuubaa waaye réew mépp maas ànd ci yëg ne bis bii màggal Tuubaa la kon màggal gi mooy dëgg fête indépendance te bu Sëriñ Tuubaa demutoon liggéeyali boroom itam Sénégal du ko kon ba nëgë ni ñu ngi ci notteel Tuubaa bi te sëriñ bi neen law tanassartu la daxaltu naar wal iyaazu billaahi taala ginnaaw itam suñu Buxaari mel na at la fam woyal ko bi mu fi bàyyi ko itam ak Cheikh Saliou Mbacké ñëw dégg ngeen kàddoom yi ñëpp dégg nañ ko daa wax ne Sëriñ Tuubaa nee na màggal gi ñaar buñ dendee kii di ko fonk kii di ko ñàkk fonk ka koy fonk waxtu ne danay seen lu muy tiimee ka ko du def loolu doy na sax kon lu ci waay defal sa bopp nga ko defal ginnaaw bi itam ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké mi nga xam ne yàlla def na liggéey bii ci ndigalam la tàmbali woon ren jii la ci fukki màggal ak juróom-ñeent yoo xam ne ñoo koy taxawu ci ndigalam la woon dégg ngeen kàddu yi ñu ci waxoon ginnaaw itam ak Cheikh Sidil Muxtaar bi mu ñëwee itam at mu jot moo ko daan woote boppam kàddu yi ñëpp dégg nañ ko ba agsi ci loxoy ak Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na fi yàgg te ànd ak wér yàlla na ko yàgg jiite yàlla na ko yàgg taxawu te yàgg koo ànd moom te xam ne Serigne Touba mbiram moom day gën a jëm kanam rek ilay yaqaadallahu maa lam yakuni wala yakun abadan li mumkini foo ko xool rek gis ko liggéeyam Cheikh Mouhamadou Mountakha bii mu sëmbu te Serigne Touba joxe woon ndigal li te mboolem ñu ko fi wuutu ñëpp kenn ku ci ne tàmbalee ci Cheikh Mouhamadou Moustapha ba agsi ci moom ku ci ne jëf nga ci jëf joo xam ne demee na doon na sëkk jëf waaye nit ñi xam nañ ne jumaa ji mooy bàkku Serigne Touba kon nag Serigne bi gis na ni ngeen ci jëfe waaye nag nañ xam ne li fii Serigne bi joxewu ndigal ne jumaa ji àgg na nañ xam ne kenn ku ci ne waratoo am jënn yitte na ko Cheikh Mouhamadou Fall daa waxe te ndigalu Serigne Touba li àggut ndax ko xam Cheikh Mouhamadou Moustapha lam ca daa daj xam Cheikh Mouhamadou Fadil lam ca daa daj xam Cheikh Abdoul Ahad lam ca daa daj yéen ji ci Sëriñ Buxaari amoon la ci Cheikh Serigne Saliou Mbacké daj Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Cheikh Sidi Moussa nga xam ne kon liggéey bépp jumaa ji jiitu kon na ko ñëpp def nañ ko yitte waaye nañ xam ne li fi agut ba na ko Cheikh Mouhamadou Fadil defee woon wax ne ba jumaa ji àggee ne ko fii la jamono toll ñu toll faa yow waaye bu ñu mënoon lu këpp def ko daal di ndokkeel sëñ bi kama xat kunta taamulu yaa xadima bihi hunnita fii daari naimi fakun fi niamatin abadan muximan muhaafan mursadan cheikh alxadim li fi àggul foofu rek nañ xam ne liggéey bi moom mooy suñ lépp kenn war tatal dara lu loolu te it Sëriñ Tuubaa li ko suñ borom dafa rëy maa ngi xool ci kër yi rek waxuma kër yi ne biir Sénégal yi nga xam ne ëpp na téeméeri kër Sëriñ Tuubaa te jàpp naa ne bu ma jumut yaakaar naa kër gi ci jëkk Cheikh Mouhamadul Mamoun moom Sëriñ Gaawaan daana ko wax waa kër Sëriñ Tuubaa yi naa ne xaw ma ku ci njëkk am tawfeex yi defal Sëriñ Tuubaa ci këram jële defal Sëriñ Tuubaa kër ci dëkk bi te léegi booroo xool biñ ko mujjee recensé ëpp na téeméeri kër dëkk bi li fi nekk ci jàkka juróomi téeméer mën na ko li fi nekk ci jumaa ëpp na junni kon dëkk bi dëkk la boo xam ne la ci Sëriñ Tuubaa bëggoon am na kon nag li ñu ci war mooy sàmm ko ñi fi ñëw nag bëgg a yàq imaasu dëkk bi loolu mënuñ ko waaye saytaane nag mooy def saa su njëkkatee lu baax mu jaar ci wet ga wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa iza tamanna alqa shaytaanu fi umniyatihi
fa yansaxu llaahu maa yulqi shaytaan summa yuhkimu llaahu aayaatihi wallaahu aliimun hakiim. waaye nag nañ xam ne duñ ci am na mukk waaye lu baax ak lu bon ni suñ borom di yëkkate ay gaayam noonu la seetaan di yëkkatee ay gaayam ngir ñu yàqaleen waaye duñ ko mën moo tax alxaqu thaabitu wa amma albaatilu wa in ala fasaahiqun wa saafilu. moo tax léeg-léeg ay caaxaan dana dem ba mel ne luy bëgg nëbbu ak dëgg waaye yàgg-yàgg fasaahiqun wa saafilu. boo xoolee kër Sëriñ Tuubaa yi ci bit yi ci Afrique mën na ñaar fukki kër ak juróom-ñeent yoo xam ne kër Sëriñ Tuubaa la yoo xam ne taalibe yee ko jënd loolu amul kenn ku ko am ci àdduna te bokkut ak kër yi ñu luye ak yi ñu bëgg a jënd. boo demee Amérique 17 kër am na fa yoo xam ne yëpp kër Sëriñ Tuubaa la 17 kër te bokkut ak yi ñuy war a jënd. boo demee Asie yaakaar naa genn kër fa am woon xëy na boo demee Europe boo xoolee jege na fanweeri kër boo boole woon lépp daal dinoo ko xoolee ci te bokkut ak daayira yi nga xam dañ koy léegi di ko fay mën na juróom-ñeent fukki kër yoo xam ne Sëriñ Tuubaa ko am loolu nag ku doon xool adduna sépp ba mu daj nga gis kenn ku ko am man kon mënees na ko firee ilay xaadallaahu maa lam yakuni wala yakun abadan lu mu ko ni bari na lu ko mën a firee. am na sama menn mbokk doon sama wëllëru bu baax Seydou Sidy Lamine Niass ci kanam mbooloo la ko waxoon sax docteur Khadim Sidy ca la waxoon ca la bokkoon ba ñu waxee mooy nag ilay xaadallaahu maa lam yakun moom lu yomb firi la ndax Baay Faal Sëriñ Tuubaa rek ko am waaye nag kon nañ góorgóorlu ci màggal gi rawatina nag yéen ñi nga xam ne yéenay génne ci yéen a yor télévision yi génne màggal gi yaakaar naa suñu Xaadim bu sa lim na ko ci kayit wi ñu tënkoon boo doon xool li ñu fiy jàng ci alxuraan li ñu fiy jàng ci xasida li ñu fiy def ci lu baax li ñu fiy def ci dimbalante ak lim jur ci réew mi ak ni mu yokkoo nga xam ne boo xooloon 2023 ak 2025 képp daanaka poddu li màgg ëpp na 12%. loolu amul fenn ci àdduna buñ ko xoolaatee ren jii tey boo yaxee bu matu juróom-ñaari millions yi dana ko jege te lépp Sëriñ Tuubaa rek leen indi loola nag boo ko doon xool bu doon téeméer jàpp na juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yépp ci lu baax lañ ne li ñu fi jàng amul fenn ci àdduna fu ñu koy jàng li ñu fi def ci ay bernde itam bernde yi defuñ ko ngir yàq waaye nag nañ koy dëppale ni ko borom bëggee ndax lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walakin yanaaluhu taqwa minkum kon nañ koy dëppale ni ko borom bëggee waaye du màggal gi du puukariwukaay màggal gi du barab boo xam ne dañ fay dem ngir wala tabarrajina tabarrujal jaahiliyatil ula te bu ñu yaxee danañ jëme foofa kon nag ñoom itam day mel ne am na ci ak yàq lay bëgg nooru ndax fekk nga fay jàng alxuraan nu nga ko jël nga fekk koo xam ne melokaan ma mel wóor leen Sëriñ Tuubaa bëgg diglewu ko boo xoolee bind Sëriñ Tuubaa doo ko ci gis doo gis kenn ku bokk Sëriñ Tuubaa muy def noonu nga gis kenn koo xam ne am murid la loolu ko ne sañ na ko ndax nit ñi ko waxee léegi rek da nga gis ay millions yu jullit yoo xam ne nekkuñ multasim boo leen bëggee àtte jullit ak tooñ la waaye taalibe Sëriñ Tuubaa itam boo doon xool dëkk bi dëkk boo xam lu ma ñaari junni daara fa boo ko doon xool ci àdduna sépp xamu fu mu am li fi ne ci jàkk xamu fu mu am kon ku bëgg a génne war ngaa am loo mën a génne li fi ne ci ay boobu xam-xam itam kenn xamul luñ toll ñi ci ëpp sax nit ñi xamuñ leen ba leen wax loo kon nag nañ bàyyi di génne loo xam ne wóor leen li bokkut a màggal gi Sëriñ Tuubaa diglewul lii ñu koy def ngir bëgg lu neex nit wala ay nit leen fay ñu génne loola bu fekkee dañoo war a génn ndax ku màggal si boo fi jógee da nga fi war a yëg ak yokkute boo fi jógee itam war nga fi yëg loo xam ne wóor na ne dañu ngaa bëggu Sëriñ Tuubaa looloo waral sëriñ bi di ko sàmmloo sëriñ am di moom Sëriñ Moodu Mbenda ndax war ma ji Sëriñ Tuubaa ko ñaan ci mbëllu foofu ni kon ñi ngi leen ci soññ ñoom itam ndax ñi ngi ci di waxtaale bi yëpp itam ñu ànd ci ak ñoom te xam ne ñoom dañuy jëwriñ ci sëñ bi diggal ne waaye ñëpp la ko digal kon ñi ngi sant bokk taal bi yëpp di sant waa daayira Muxaddamatul Xidma itam yéeg leen taxawaay bi ñu taxaw ci màggal gi ñoom itam kon ñu ngi leen di sant ndax dañoo boole màggal gi boole koog liggéeyu kër Sëriñ Tuubaa gi waaye ñoom itam nañ gën a sàmm jumaa ji comme ni ñu koy defee at yi feex ba benn image boo xam ne waru fee génne ndax ñëw ba ak si jumaa ji di wax wala nga mel ne ku nekk ci barab boo xam baru fawukaay la loolu
mag ñi kenn mësu koo xalaat kenn mësu koo ñëwee man mii de ñemewu maa sol ci biir giri bi mbaxana ñemewu faa sol ay dàll tolloo tam ci doomu Sëriñ Tuubaa daa ko jëlee ndax xam ki fi tëdd nu mu toll kon ñëpp ñu ngi leen di sant leen gërëm Sëriñ Tuubaa rek li ma waxee li ko yàlla defal kenn mës a gis ku mu ko defal waa daay Hizbut Tarqiyyah gis ngeen ko motu weer addi 1 milliard yoo xam ne bi ñu ko diggante si ñu koy dajale motu weer loolu xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa képp ko am boo xoolee itam waa daayira Touba ci kanam sëriñ bi sant leen liggéey juróom-ñaari milliard te wóor na man dana àgg te yàqu dara ci seen liggéey loolu Sëriñ Tuubaa képp ko am na daayira bu ñuy wax ahlul xidma fan yële leen sëriñ bi jox ndigal Sëriñ Bàkk yu fay moo ko jiite loolee itam la ko tax a jug bëgg taalibe Sëriñ Tuubaa yépp ndax ci xërëm moom Sëriñ bi ko jox ndigal waaye dafa wax ne alal ji ñu am ñoom ñëpp Sëriñ Tuubaa ko moom te gis na ne alal ji dañ koy tabax ay tabax wala ñu koy dugal ci àdduna te ko ci faatu perte ko kon taalibe yëpp dañoo war a farlu ka gën a néew doole ba ka gën a man ñuy def dajale dem ba weesu téeméeri mi daal sax waaye luñ dajale nag am nañu xalaat waaye xalaat yi dañ koy teg ne bu ñu agsee sëriñ bi nee na lii ci jumaa ji laa bëgg mu dem fa lii na dem ci université yi lii dimbalee leen ci nit ñi lii ay tëj laa bëgg mu def ko wala lu ma ko sëñ bi gisee rek waaye ñoom duñ ci am xalaat salabul ixtiyaar daal lañuy def daa leen dajale daal murid yëpp ñi nga xam ne am nañ ànd nañ ñoom positif di dajale di andi ci sëñ bi bu noppee digloo ko sëñ bi ne def leen nii ndax xam ngeen nga dëkk bi li fi war bari na te nit ñi bari nañu coono bari nañu sonn te taalibe Sëriñ Tuubaa lépp ci ne kon buñ dajaloo def force rek liñ bëgg lépp mën nañ ko am ñu ngi jeexal foofu kàddu yi ndax timis jot na te li ma waroon wax lépp wax nañ ko ñaan ñi àgg ci jàmm xam naa sax ñàkk lu yu ma ñor la di mu fàtte waaye nag ñu ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi Sëriñ Tuubaa te jiite ko yàlla na ko fekkewaat ay ati at ci barkeb Sëriñ Tuubaa mboolem rakkam yi topp ci moom ñëpp itam yàlla na leen fi suñu borom bàyyi ba ñoo itam ñu yàgg topp ci ginnaawam ndax seen diggante kat ànd bu rafet la wa yu'thiruuna alaa anfusihim walaw kaana bihim xasaasatun di ñaanal nag koo xam ne mënisu koo ñàkk fàtte mënuma ko fàtte waaye yoon bu du ko fàtte lislaam du ko fàtte muy Serigne Cheikh Mbacke mi suñu saaliw yàlla na suñu borom dolli ay leeram tataa suñu barkeem ndax jëmm la woon joo xam ne kat keno la waaye jëmm la woon itam ci taxawaayam ci lépp nag ci wet goo ko natt kon duñ ko fàtte mukk duñ ko fàtte ci suñ xel duñ ko fàtte suñ xalaat waaye lislaam yi du ko fàtte kon ñu ngi koy ñaanal fam tëdd wóor nañu ne moo ko gënal fi mu ne yàlla suñ borom sàmmal ko nag ab liggéeyam bii nga xam ne mu doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba àgg ci li nga xam ne na mu ko yéenoon daal yàlla na àgg di fàttalu ko itam Sëriñ Abdul Baaxi moom Sëriñ Xaas mi nga xam ne moo fi bàyyi koo démb moom itam ñëpp xam nañ ñoom dina moom ci ñaari wet yëpp waaye dafa doonoon jàmbaar di ko dëgg ko mu fit ku bëgg Sëriñ Tuubaa te jàmbaare woon lool di ko xam ne fu àdduna jaxasoo xeli daj ci moom waaye nag matal na mission moom kon nañ rafet njort rek ndax minal mu'miniina rijaalun sadaqu maa aahadu alayhi fa minhum man qadaa nahbahu wa minhum man yantasiru wa maa baddalu tabdiilan wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu